ñu la doon jàngal laat. bi amee ci ndox jàng nañ ko. bi amee ci tiim jàng nañ ko. laat nag buñ koy jàng. duut moom lañ soxla. leneen moo tax ñu soxla ko. te muy julli. gannaaw àggal nañ ci jàng laat nag. dañoo teew ci julli. moom nag ponk lislaam yi. gannaaw seede ne yàlla kenn la. Seydina Muhammad yonentam la. moo ci gën a màgg. gis ko baax a baax. te itam lamboo na ponk yi yëpp. su ko defee bëril gis nit da ko sagee. dafa tax rek ñu ñemee sagee gi. ndax li ci suñ bët dëkk da tegee. mbir mi xéeme. bu dëkkee ci sa bët. doo ci xéemooti dëgg. mbir lu rafet. bu dëkkee ci sa bët. ak rafet la ko dootu toll noonu. mbir lu ñaaw. bu dëkkee ci sa bët. ak ñaaw la ko dootu toll noonu. loolu nag moo ñu dal ci julli. bëril di gis ñu koy sagee. wala bëril sagee ci dafa tax dañ ñu yóbbu ci ñu foog ne mbiram lu xoyof la. waaye mbiram dara xoyofu ci. gis nga ponk lislaam yi ñeent. muy julli ak asaka ak haji màkk. su nit bañoon a génne asaka. bañoon a war weeru koor. bañ a haji màkk xam ne ñeent yëpp bañ na leen. du tax borom sëriñ bi ne nañ ko rey. du tax mu wax loolu. dafa am fu ñu jaar ak moom rek waaye du tax ñu wax nañ ko rey ñeent yëpp bañ na du leen def. du tax borom sëriñ bi wax nañ ko rey. waaye genn julli nag. du bañoon a du ko def rek. dafay wax nañ ko rey. xam nga mbirum la ko teel la. ñoom ñett yële muy xoor ak asaka ak haji màkk. su ñu taxawoon bañ leen. borom sëriñ bi du wax ne nañ ko rey. ak lu mu leen di mën a nu mu koy mën a àtteelit du santaane rey ko. waaye genn julli ci julli yu juróom. su nit bañee ne du ko def. li sëriñ bi di àtte mooy nañ ko rey. te xam na ne ku dee dootu xam na ko. xam na ne ku dee dootu xoor. xam na ne ku dee doo ajooti màkk. xam na ne ku dee du liggéeyal ci benn sëriñ. xam na ne ku dee dootu ngëmati benn turu yàlla. xam na ne ku dee dootu waxati leen. sëñ bi waaw loolu moo lay xamal ne dara du ngante ci julli. su ko nit defut. soxlawuñ dara am. xam nga li ma wax. loolu moo lay xamal ne dara du ngante ci julli. su ko nit defut. soxlawuñ dara am. loolu moo lay xamal ne dara du ngante ci julli. su ko nit defut. soxlawuñ dara am. dara du ngante ci julli. waaw su ko nit defut soxlawuñ dara am. dina ko baax a baax. te julli boo koy baax. foo ma tooñ nga tooñ yàlla waaye jamaatul muslim ñu ne sax seen àq joxoo leen ko julli ku koy sàgganee. julli ñi sax joxul leen seen àq. waaw dem ba àq julli ñi sax dem ko manqué. ndax julli bi moom moo ko yow kenn julli ñi am nañ ci cër. julli ñi lay julli bi bu set. yow kenn moom moo ko julli ñi am nañ ci cër. waaw boo ko yëgee ak boo ko yëgut. am nañ ci cër. ndax boo taayee da nga assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihina loolu ko moom. te loolu baax a baax bu gën ñu la ko lebal doo ko fay loolu ngor la. lu baax bu gën ñu la ko lebal doo ko fay. te loolu lu ndaw la lu xam ne xel du ko daj sax loolu lu ndaw la te jikko bu bon la lu doy waar la ñàkk ngor bu bon la. te loolu baax a baax. su ko defee moom la ñooy jàng nag. ay farataam ak i sartaam. la ñoo njëkk a jàng ndax ay mbiram yooyu ci gën a pare. suñ paree doog a dem ci sunnaam ak li sunna yi doone ay xeet. doog a dem ci ngëneelam doog a dem ci ay makruhaatam. ak xeeti julli ni seen at demee ci sariya bi. ak mbiru jama ci julli. ak affaire juma. ak attee julli mbooloo. ak suratul imam. ak kamul maamum. su loolu àggee rek waxi julli jox ci téere bi loolu lañ ciy jàng. mu ne faraidu salaati. sitta ashara. شروطها أربعة مقتبرة تكبيرة الإحرام والقيام لا ونية بها ترام فاتحة مع القيام والركوع والرفع منه والسجود بالخضوع والرفع منه والسلام والجلوس له وترتيب أداء في الأصول والاعتدال مطمئنا بالكتاب تابع أمامه بإحرام سلام إجانجل لول mu ne faraidu salaati li mu lay jëkk jàngal mooy farataay julli yi ak sartaay julli yi mu ne faraidu salaati farataay julli yi ci taasara juróom benn fukk la julli yi ne moo dee farataam
fukki yëf la ak juróom benn. fukki yëf ak juróom benn yooyu benn bu ci manqué rek. julli ga du mën a wér. il faut ñu dabaatal ko. wala bu dee wéyee dabaatal. julli haat moo caa ware. bu ñu amul rek julli du mën a wér. surtout ay sartaam armaatun ñeent la. muxtafara yéen safal. sartaay julli ku nga xam leen mooy ñeent la. ñeent yooyu bu ci benn manqué julli ga du mën a wér. kon julli am na ñaar fukki mbir yoo xam ne. balaa ñoo compter nit ñi julli na. dañ ca daje. ñaar fukki mbir yooyu fukki ak juróom benn. ay farata lañ leen a tuddee. ñeent yi ay sarta lañ leen a tuddee. farata ak sarta li leen xaajale. farata day doon lu bokk ci jaamu gi. nga soobu ci jaamu gi boo àggee fa nga ko war a defee. nga def ko wéy bàyyi ko nga def ko wéy dem ci leneen. waaw farata day doon lu bokk ci jaamu gi. boo sooboo ci jaamu gi boo àggee fa nga ko war a defee. nga def ko wéy dem ci leneen. ba jaamu gi àgg. bu dee sarta nag day doon lu boppam. lu xam ne balaa ngaa soobu ci jaamu gi dafay am. te itam nag da ngay ànd ak moom biir bi ngay nekk ci jaamu gi. doon xaajaloo. xam nga ko bu baax a baax. waaw sarta lu boppam lay doon lu xam ne balaa ngaa soobu ci julli gi dafay am ba pare. te nag biir bi ngay julli day am boo xaajaloo ak moom. bu dee farata nag daf doon lu xam ne ci biir julli gi la dëkk rek. moom boo sooboo ci julli gi da ngay dem ba fa mu war a amee rek. nga amal ko wéy demaat ci leneen. xam nga bu baax a baax. waaw farata day doon lu bokk ci jaamu gi. sarta de lu boppam lu haj jaamu gi. wa ruglu justu saati wa sattu xaraj. wa siixatun daliluha fil muntaaj. bu ñuy jàng usul dañ ci jàng lool malaka sama jàng nañ ci lool. moo tax ne faraidu salaati farataay julli. ci taasara juróom benn fukk la. surata ay sartaam arbaatun ñeent la muxtafara yéen tafal. mu jàngal la farata yi. ba nga njëkk a takbiratul ihram mooy kabaru armal. mooy allahu akbar bu ngay duggee ci julli. kooku farata la man da ñàkk. yow doo ñëw rek taxaw tàmbali jàng Faatiha waxoo dara. loolu boo ko defee amuloo julli. wal qiyaam ak taxaw laa ñaal kabaru armal. ak taxawaay bi nga koy defee. yow mënoo kabaree ci jotaay door a jóg. fokk si la da ngay taxaw temm rek. doo ko mën a kabar. wa niyatun ak yéene turan bul doon sakku ràññal. bihaa ci moom ak yéene. yéene bu xam ne dafay ànd ak ràññal nag. yéene li muy liggéey. mooy tàggale jaamu ak aada. ak tàggale jaamu ak morom ma. te yow boo dee jàpp. kii da raggu. yéen ñaar dajee ngeen ci jëfandikoo ndox. te itam ci li ngay raxas ci sa jàppali. moom dana ko raxas ci raggum mi. su ngeen ca bàyyee ko yaa de mën a julli yow mi doon jàpp. waaye moom mi doon raggu na du mën a julli. te leen xaajale mooy yow da ngaa jublu woon jaamu. moom mu jublu aada. jamono bi ngeen jëfandikoo. moom dana mën a jëfandikoo saabu waaye doo ko mën. kon ji nga ne muy tàggalee jaamu ak aada. moo tax jaamu di ko soxla. noonu itam lay tàggalee jaamu ak morom ma tey booy julli tisbaar. man ma di julli takkusaan. barab yi may wax Allahu akbar Allahu akbar nga ciy wax. su may jàng alquran nga fay jàng. su may rukkoo nga fay def. su may sujjoot nga fay def. su may jotaay nga fay def. waaye du tax kenn ci mën a jiite morom ma nag. li ko def mooy da ngaa jublu jaamu gi. man nga jublu jaamu gële. loolu moo tax fokk si da ngay yéene julli farata sangam. duñ doyloo yéene jaamu rek. duñ doyloo yéene julli rek. duñ doyloo yéene farata rek. waaye da ngay jublu julli farata sangam. jublu julli farata suba gii. jublu julli farata tisbaar gii. jublu julli farata bi de takkusaan. dañoo koy defee mu àgg. su ko defee nag xol moo koy def. waaw li nga jublu ci sa xol rek mooy li nga yéene. waaye wax gi ci làmmiñ ñëw bu ci sart. waaw li nga jublu ci sa xol rek mooy li nga yéene. waaye wax gi moom du ci sart. suñu dëkk itam mooy bi ngay kabaru armal. diggante hamza ak allahu ak akbaru. ci bi ngay allahu akbar foofu la yéene dëkk. foofu nag kenn du wax leen lu muy allahu akbar loolu moo laa xamal ne wax gi moom du ci dara. xol moo koy def. waaw xol bi jublu rek loolu mooy li nga yéene xol moo koy def. waaw moo tax ne wàllu yetoon ak yéene. turan bu doon na sa kurañal bi ci moom. fatihatun ak fatiha. maal qiyaam ànd ak taxawaayam bi. bokk na ci farataay julli jàng fatiha. ak taxawaay bi nga koy jàng itam farata la. war rukkoo ak rukkoo itam farata la ci julli mooy sëgg. war na faa yëkkate bu mën a tukkee ci rukkoo. ak boo rukkooyee. nga sujj ba say cër yëpp dal. bala ngaa jëm ci sujjoot loolu itam farata la. amma rukkoo. te waaw rukkoo. buur rek wuy. wala rukkoo tàmbali sujj nii rek taxawoo. dal di buur sujjooti. loolu ku ko def amul julli. il faut da ngay sujj ba taxaw temm. nga doog a sujjooti. waaye bu ko duur rek sa julli du mën a wér laa salaata. liman lam yuqim sulbahu. mu ne ci sujj wu turu ko ba taxawaayam ji. mu doog a sujjooti. ko amul julli. laa salaata liman lam yuqim sulbahu. waaw mu ne ci sujj wu ba taxawaayam ji turu ko. mu doog a sujjooti. ko amul julli.
wa sujjóot ak sujjóot bil xudaa ci toroxlu wala ànd ak toroxlu bokk na ci farataay julli sujjóot war na ko ak yëkkate mën a tukkee ci sujjóot ak sujjóot ci sujjóot boo sujjóotee sujjóot bu jëkk balaa ngaa sujjóot bu ñaareel da ngaa war a sujjóot ba toog ba tey ci loolu dal nga doog a sujjóot bu ñaareel loolu ci ngay amee julli waaye sujjóot bu njëkk yëkkati sa bopp bi nii rek dellu tegaat mel ni ganaar buy tëb noonu donc ku ko def amoo julli su ko defee ba léegi ci nit ñi nag moom la nax gis ku magee di ko defit moom la nax julli moom yoon la am rek ku ko jaaree ci yoon yaay ci julli rek ku ko ci jaaree wut julli woo loolu rek la waaw bëri bi ci nit ñi moom buum la nax waaw gis ku la mag da ko defit buum la nax waaw julli moom yoon la am rek ku ko ci jaaree julli nga ku ko ci jaaree wut julli woo rek loolu moo am waaw inna rajula la yasibu aridahu wa ma akmala lillahi sala Seydina Umar radiyallahu anhu mu ne léeg-léeg nga gis fas yi weex tàll day te borom mos a julli yàlla julli ko àgg mais léeg-léeg nga gis borom fas yi weex tàll te mos a julli ko àgg lu may def mooy sage yooyu gis na ko baax tere bi def génn waaye ni ko noonu dana am benn addis ma la woon moom ci taj waaye kii buntu yo mbiri xaj yo mbiri julli daf ci nekk waaye ni ko noonu danaa la ko woon moo tax ne war na faa yëkkate mën a tukkee ci sujjóot wasalaamu ak salmal wax asalaamu aleykum moom itam farata la ci julli wal julus ak jotaay la wañaal salmal ak jotaay bi ngay salmalee moom itam farata la ci julli waxtaan ci waa day nag tamlante jox philosophie ci cosaan ak ni nga gis julli ni muy tegalooxee tàmm ko di nga armalee bala ngaa rukkoo da ngay jàng jëkk boo jàngee bala ngaa sujjóot da ngay rukkoo jëkk yow doo wax ne rakk bu sujjóot la ak rukkoo ak njàng nu ma ko defee rek baax na loolu doo ko def faaw rek jàng ngay jiital ci rukkoo ngay jiital ci sujjóot tàmmante loolu mooy tartibu rada loolu itam farata la yow sañu la rukkoo doog a jàng boo jàngee ba àggal sañu la sujjóot doog a rukkoo wala te daal ak yemoo mooy nga taxaw nii sa taxawin rek bañ a nekk de sëgg mun ma in man mbiroom mu daaji dal ak itam loo nekk nga sax ceeb diir ba say cër yëpp dal boo sëggee nga sax ceeb ba say cër yëpp dal ku ne seen mën a wax ne kaafu sëgg boo sujjootee mu demee noonu boo taxawee mu demee noonu loolu itam farata la ci julli binti saamin ci war saaba toppat na maamoom elimaanam bi ihramin ci kabur harmal salaamin ak sëlmal bokk na ci farataay julli waaye lii nag kuñ jiite ko moom mooy bu dee dañ lay jiite bala ngay kabur harmal da ngay nekk ba sa elimaan def ko elimaan boo ko jiitoo ci kabur harmal wala nga def ko dara moom doo am julli sëlmal itam bala nga koy def da ngay nekk ba sa elimaan def ko waaye boo ko jiitoo ci sëlmal wala nga sëlmal dara moom amoo julli oto ne taaba toppat na maamoom helimaanam bi ihramin ci kabur harmal salaamin ak sëlmal ñun téere yi daan jàngee la ci daan nekk mooy taaba maamomun bi ihramin salaam gis naa ci seen téere yi taaba maamomin bi ihramin salaam di ngeen doon gën a bind waaye ñun liñ daan jàng mooy taaba maamomun bi ihramin salaam su ma tuddee baat nu wuute ngeen ko bindee it mën naa wuute waaye rek la waaye du yàq nag dégg nga waaw du yàq téere dama ko jàngoon bu baax a baax ñu bokk ci téere yi dama leen jàngoon bu baax a baax waaw kii lu mu bind yoon la bind waaw ñun loolu lañ daan jàng dégg nga gannaaw gi laa gis ci téere tabaxa maamomin xaj na mooy topp ak maamoom wali maanaam yii mooy farataay julli tabaxa maamomun tabaxa toppat na maamomun maamoom wali maanaam maamoom day topp wali maanaam tabaxa maamomun imaamahu bi ihramin ci kabar armal salaamun ak salmal salaamin ak salmal lii mooy farataay julli soo ko bëgg a xam ci jàngale bu yomb bu gàtt a gàtt da ngay xam bu baax ne julli jaamu la boo xam ne lii ay jëf la lii ay wax la nga xam loolu ne julli moom boo koy def fokk si da ngay def dara ak a wax dara mën da sottee ci jëf rek te wax bokku ca mën da sottee ci wax rek te jëf bokku ca nga xam loolu ne julli noonu la ibadatun murakkabatun min aqwalin wa af'al su ko defee lépp luñ ciy wax nag du farata julli amul dara luñ ciy wax luñ farata su mooyee ñetti mbir mooy kabaru harmal bi ñu koy tàmbalee ak jàng fatiha ak asalaamaaleykum ñetti yooyu rek ñoom la wax ko di farata ci julli su ko defee julli amul benn siikar bu ci nekk da farata amul ku baax a baax ay jëfam nag lépp farata la julli amul benn yëngatu bu ci nekk te du farata su mooyee ñetti mbir mooy yëkkati bi nga yëkkati sa ñaari loxo boo harmal kon jëf la te du farata
ak itam jotaayu pour jàng taaye kooku jëf la te du farata bay wax asalaamaaleykum tourné bi war a tourné ci sa ndeyjoor kooku jëf la te du farata su ko mooy julli yëngatu bu ci dara farata la xam nga bu baax ba ay jëfam lépp farata la su ma ñetti mbir yëkkati ñaari la xendal ihraam yi alal juloosu li tasawudi ala tayammunu bi salaat yi yooyu rek ñoo duut farata ci jëfi julli waaye su ko mooy yëngatu bu am ci julli rek farata la xam nga bu baax ba ay waxam nag dara duuti farata su ma ñetti mbir kabaru harmal jàng fatiha asalaamaaleykum yooyu rek mooy farata ci siikaru julli su ko mooy amul benn siikar bu nekk ci julli day farata day julli rek kadal imaamu fi خوف وجمع جمعة مستخلف شرطها الاستقبال طهر الخبث هذه كلمة وناسيها وعاجز كثير ندبا يعيدان بوقت كالخطأ في قبلة لا عاجزها أو الغطاء jàng lool dégg nga maa am ñu jàng lool dégg nga farataay julli dafa desoon benn niyatu ak yéene maamoom iqtidaan roy ilimaan su fekkee dañ la jiite dafay war nga am pas-pasu roy sa ilimaan waaye bu ko doo am julli loolu ci farataay julli la waaye maamoom rek moo ko jagoo nag moo tax niyatu ak yéene maamoom iqtidaan roy ilimaan il faut rek da ngay am pas-pasu roy sa ilimaan waaye bu ko doo mën a bokk ci julli gi kaza naka noonu al imaamu ilimaan ilimaan it dafay war ci moom mu yéene jiite fii xawfin ci julli ragal ci julli gi ñuy wax salaatul xawfi julli la julli yin lay da woo xam ne li koy waral mooy dañoo nekk ci jamonoy xare xam noonu ñu wóolu di ñu songuñu wala am noonu ñoo jànko anteel waxtu julli jot nañoo def ba am mbooloo te du tey ñu mën def ak noonu duñ mën a agsi ci ñun incha allah da nga jàng julli yin wi ci beneen téere mu nekk jaay do ilimaan dafa war ci moom mu yéene do ilimaan ji lu tax mooy julli yin la boo xam ne kenn du ko de def mbooloo moo ko war a def te mbooloo mën da doyee mbooloo ci lu dul ilimaan kon julli yin wi imaama ponkalek kon keenu imaam yi war na ko yëg wa jamen ak julli boole su amee guddi taw wala guddi guñ ragal taw dañuy maye ñi boole timis ak gaye ci jàkka yi foofu te gaye do ilimaan dafa war ci moom mu yéene jiite yéene do ilimaan ji ndax loolu duñ ko de may kenn nit mbooloo lañ koy may te mbooloo mën da doyee mbooloo ci lu dul ilimaan kon mel na ne li ñuy def tey nii imaama fonk la ci boole julli gi ñu bëgg a def kon kim tegee ci kawam war na ko bàyyi xel ci yéeneem jumaatin ak julli jumaa ilimaani jumaa dafa war a yéene jiite ndax jumaa kenn du ko di julli mbooloo ñoo koy julli te mbooloo mën da doyee mbooloo ci lu dul ilimaan kon ak ilimaan fonk la ci jumaa ci ko xenu war na ko bàyyi xel mustaxlafin ak kuñ wuutal ak koo xam ne dafa tàmbalee woon julli mu roy ñu dem ba ca kanam imaam am ngant benn ngantal julli la am wala ngantal jiite la am waaye daal moom ngant feeñu na ko mu ñoddi ko pour mu nekk kuutalam ci des ci julli gi moom moo war a nekk xalifatul imam ci des ci julli gi war na yéene do ilimaani li def ci julli gi lu tax mooy jullim da koo fase woon roy te dem na ba ca kanam mu génn ci roy kon li ko génn ci roy war na ko bàyyi xel barab yi daal ilimaan dafa war ci moom mu yéene ci jiite su dul lii nag ilimaan bu jiite te yéene wut jiite du tee julli ga moom dana wér waaye barab yi moom dafa war ci ilimaan mu yéene ci jiite moo tax nag kadaa nekk noonu alimaan mu ilimaan dana yéene jiite fii xawfin ci julli ragal wa jamin ak julli boole jumaatin ak julli jumaa mustaxlafin ak ku ñu wuutal loolu desoon la ci faraidu salaa bu ci fenn am sobe bala ngaa soobu ci julli yooyu ñooy laab jëkk booy bu yooyu laabee ba nga soobu ci dañooy wéy da laab ba julli gi àgg wasatran awratin ak suturaal awra moom itam sarta la ci julli fekk balaa soobu ci julli day suturaal awraam bu suturaal awraam ba àggal ba soobu ci julli loolu mooy sax ba mu julli ba àggal wa tuurul hadas ak laabu hadas mooy bu xamee toj bu dee ko war a sangu faaw mu sangu balay mën a julli bu dee ko war a jàpp faaw mu jàpp balay mën a julli bu dee ko war a tiim faaw mu tiim balay mën a julli su demee fa mucc ci toj nag ba soobu ci julli yaakaar nag toj googu farata la mooy ànd ak moom mooy am fépp digg muy julli yi ñooy sartay julli istiqbaalul qiblati sarta la ci julli ibtidaan wa dawaaman tuhurul xabasi sarta la ci julli ibtidaan wa dawaaman
satrul awrati sarta la ci julli ibtidaan wa dawaaman tuurul hadasi sarta la ci julli ibtidaan wa dawaaman nit mën da soobu ci julli te yii xamuñ bu yii xamee ba mu soobu ci julli mën da continuer jullim te yii xamuñ noonu la ko waxee nit mën da soobu ci julli te yii xamuñ bu yii amee ba mu soobu ci julli mënatul wéy di julli te duñ ñoo am ko doon sartaay julli al-istiqbaalu mooy jublu qibla tuurul xabasi ak laabu xabas wa satru awratin ak sutural awra wa tuurul hadasi ak laabu hadas bi sigri ci fàttaleku wal qudrati ak man fi xayril axiir ci ku duumaa ji mujj ji bu ñuy wax nag jublu qibla sart la ci wér ak julli laabu xabas sart la ci wér ak julli sutural awra sart la ci wér ak julli day fekk fàtte xamu ca tele xamu ca yii boo ci bàyyi te yaa ko tey rek doo am julli fàtte nag bu amee wala tele am ko moom mën nañoo bañ a doon sarta ci wér ak julli lu seen àtte dana ñëw insha Allah lu ca mooy laa boon hadas kooku de am ku ko mënut xanaa koo mën de julli la waaye ni du julli te amut ko de ku ko mënut xanaa koo mën de julli lay doon waaye ni du julli te amut moo tax ne bisiri ci fàttaleku wal qudrati ak man fi xëy na axiir ci ku duumaa ji mujj ji tafrion naa si banqaasal ak aji fàtte seen waa ji seen ak aji lotte seen kasiirun aji bëri la mu ne ñett yi des nag muy istiqbaal tuurul xabasatul awrati su ci nit bàyyee benn ndig fàtte wala ndig tale la gaaji ci courant li mu na insha Allah dana leer ci way wi ñëw ñu jàng loolu bi waqtin kal xata fi qiblatin la jisiha awil xita wa ma ada wajha wa kafal xurrati yajibu satruhu kama fil awrati lakin lada kasfin li sadrin aw saar aw tarafin tu'idu fil waqtil muqar shartu wujubi an naqa min ad-dami li qafatin aw al-jufufi fa'lami fala qada'a mahsumuhu al-waqtin fa'atiha bi hatman qul daynahu loolu wax ne sartay julli ñeent la mooy jublu qibla ak laabu xabas ak sutural awra ak laabu hadas ñoom ñëpp nag bala ñu doon sarta day fekk nit ki fàtte wut leen tële wut leen lu ci mooy laabu hadas kooku moom nit mën da julli te amut moom moo amut fàtte amut tële li am mooy ku ko mënut koo mën a gudd a julli la rek ki ko fàtte ba julli yëpp ku war a julli la abadan rek su ko defee nag mbiri sarta yooyu bu fekkee dañ cee bàyyi benn ndig fàtte wala julli dafa jot nga tële ci benn luy seen àtte dafa waxoon ne ay masala la ci la bëgg a jëm mu ne ñooñu daane danañu baamu ñoom ñaar muy ki bàyyi laabu xabas ak ki bàyyi jublu qibla ak ki bàyyi sutural awra ñooñu daane danañu baamu ñoom ñaar mooy ki bàyyi laabu xabas ak ki bàyyi sutural awra bi waxtin ci waxtu nat ban ci cofeel nit su fekkee dafay julli mu fàtte laabu xabas dafa fàtte mu julli aale sobe wala mu fàtte sutural awra dafa fàtte mu julli yaramu neen dañoo sopp mu baamu ci waxtu ka xataa ni ki aji mooy fii qiblatin ci qibla naka noonu itam kii julli mooy qibla ci fàtte dafa jublu qibla kooku dañoo sopp mu baamu ci waxtu laa aji fiha waxuma aji lotte jublu qibla awil xitaa'i wala aji lotte sutural awra su fekkee moom julli bi muy jot fàtte wut jublu qibla waaye daf ko mënul nag da ne gumba la kenn du ko woon qibla xamu ko ñoom day tànn bara rek jublu ko foofu mooy qibla itam kenn du ko julli loo kenn du ko baamuloo wala koo tawat la koo xam ne man de jàllar bi koo nen amut ku ko dimbale kooku day jullee ca nam man rek loolu si mooy qibla it kenn du ko baamuloo naka noonu itam ki nga xam ne dafa mën a sutural awraam ndax amul dara benn côté bu mën a sutural awraam wala kenn li mu xam jotu ko jot ak sutural awraam ba tax mu jullee yaramu neen kooku moom du baamu ci waxtu dina ko baax a baax wane laa aji fiha waxuma aji lotte jublu qibla awil xita wala aji lotte sutural awra gis nga laabu xabas moom kenn moo bokkaat su nit jullee te xamut da nga xam ne fàtte moo tax dañoo sopp mu baamu ci waxtu bu ko fàttale ko bu dee tële itam sopp nañu baamu ci waxtu su ko mënee moo daal malaadam def na sobe mënu koo dindi mu julli aale sobe sax yàlla baaxee na ko am na ndox ci motaar mi dañoo sopp bu setalee malaad mu baamu julli naka noonu itam jublu qibla ak sutural awra ñoom ñaar ñoo bokkaat su leen nit bàyyee ci fàtte dañoo sopp mu baamu ci waxtu
waaye su leen nit bàyyee ci tële nag ko kenn du ko baamuloo laabu hadas moom kenn moo bokkaat su nit jullee bàyyi ko ci fàtt dafay baamu abadan waaw su nit jullee bàyyi ko ci fàtt dafay baamu abadan su nit jullee bàyyi su dee ci wàllu tële nag su nit jullee bàyyi ko ci tële kooku itam jullee mën da wér déedéet su boobaa nag ki mën da am laabu hadas dañ koy misaale koo xam dañ ko tëj ci duus waxtu julli fekk ko fa wala ko xam ne dafay ci garab gaynde tonal ko ku mel noonu xamul fu mu tiimee te amul ndox moom jàppee dafa am ñu ne day julli ca noona rek su jullee ca noona saa su jógee ci xat-xat bii dal di jàpp fay jullim loolu wax Ibnul Qasim Imam Malik mu ne ko julli gi moo koy wàcc ak boo mu ne dafay xaar saa su jógee ci xat-xat bi rek fay julli gi mu jeex asab mu ne nag dafay julli ca noona rek dafay julli ca noona rek du ci fayante waaw moo tax yeneen daal di gën a baamu ñoom ñaar muy ki bàyyi laabu xabas ak ki bàyyi sudral xawra danañ baamu ñoom ñaar ci waxtu nat ban ci cofeel ki fàtte laabu xabas ak ki fàtte sudral xawra dañoo sopp ñu baamu ci waxtu kal xataa ni ki aji may fi xiblatin ci xibla mu ngi mel ni ki fàtte jublu xibla dañoo sopp mu baamu ci waxtu laa aji fi waxuma aji lotte jublu xibla waxuñ ki mën da jublu xibla loolu moo ko tey jublu xibla ci mooy julli ko kenn du ko baamuloo awil xitaa wala aji lotte sudral awra moom itam kenn du ko baamuloo mu ngi noonu laabu hadas moom kenn moo bokk àtte su ko nit bàyyee julli dafay baamu abadan laabu xabas moom kenn moo bokk àtte su ko nit bàyyee ci fàtte wala mu bàyyi ko ci tële dañu sopp mu baamu ci waxtu jublu xibla ak sudral awra ñoom ñaar ñoo bokk àtte su leen nit bàyyee ci fàtte dañoo sopp mu baamu ci waxtu waaye su leen nit bàyyee ci tële nag duñ ko baamuloo ni daal la demee maa daa wajal lu may xar kanamam ngortu jigéen wa kafal hurrati ak tenkal ngortu jigéen ke jibu dana wasatu suturalam kama fi awrati niki ci awra jigéen gannaaw gor la su dee julli yaramam dara waru caa feeñ lépp la war a nëbbu lu ca mooy cël mayam ak ñaari tenkam loolu rek moo dul awra ci moom waaw daa jigéen gannaaw gor la su dee julli yaramam yëpp la war a nëbbu ndax lépp awra la lu ca mooy cël mayam ak ñaari tenkam moo tax ma daa waja loo mooy xar kanamam ngortu jigéen wa kafal hurrati ak tenkal ngortu jigéen te jibu dana wasatu suturalam kama fi awrati nigi ci awra lakin li fi nekk su xeetu dana mu baamu moom ngortu jigéen fil waxtu ci waxtu al muqarrar wade wuñ saxal la daa kaftin fa huññi li sadrin dënn aw saarin wala kawar aw tarafin wala pet su ko defee yaram yëpp lañ santaane nëbbu ko lu mooy selmaay de ak ñaari tenk yi am na barab yoo na seen ak feeñ di fi hut ni feeñ ak yeneen barab yi lu mel ni kawari boppam buy julli nëbbu ko mooy julli te jigéen dafay julli te muuruhut dañoo sopp mu baamu ci waxtu wala muy julli teggi loxoom nii feeñ wala dënnam feeñ dañoo sopp mu baamu ci waxtu ndax yooyu xawra lañu santaane nañ nëbb leen waaye nag seen feeñ nag xam na feeñ ak fu ko gën a ñaaw loolu moo tax xam na feeñ ak fu ko gën a diis kon jigéen buy julli te kenn ci feeñ ci moom donte ci tey lay dañoo sopp mu baamu ci waxtu bu doon barab yoo xam ne seen feeñ moo gën a ñaaw loolu nag day war mu baamu gën a moo ko tey moo tax lakin li fi nekk sooyet dana baamu moom ngortu jigéen ci waxtu al muqar wade wuñu saxal ba daa kaswin fa wuñu li sadrin dënn aw saarin wala kawar aw tarafin wala pet sax tay julli lañ doon jàng muy ñeenti mbir jublu xibla ak laabu xabas ak sudral xawra ak laabu hadas yooyu de bu ci benn manqué duñ la compter ne julli nga te niñ la sante nga julli noonu lañ la sante ne yaa leen di def yooyu ñooy suratu sihat yi suratu sihat mooy di nga xam ne feeg amul duñ compter jaamu gi ne xam na te nag yow niñ la sante jaamu gi noonu lañ la ko sante su ko defee dafa am sart yoo xam ne suratul wujub bi lañ leen a wax mooy yi nga xam ne feeg dikkuñ duñ la compter ne julli nga
waaye dund nag fañ la sant dund nag fañ la gàcce ne yaa leen di indi kon daal ñoom fay dikkuñ doxa boo ko war a julli rek suñ dikkee la julli de dooga war loolu mooy sartul wujoobi maa bihi nukallafu wa adamu talabi fihi yorafu dégg nga sartul wujoobi maa bihi nukallafu tamit baax a baax sartul wujoobi maa bihi nukallafu tamit baax a baax wa adamu talabi fihi yorafu noonu lañ koy jàngee ci usul tamit baax a baax wa maa wujudu waajibin qad ulliqa bihi wujubuhu bihi tuhaqqiqa lépp loo xam ne balaa lu war demat da caa bokk loolu dañuy wax ne farata la wa maa wujubuhu bihi lam yajibi fi ra'yi malikin wa kulli mazhabi waaye lii tax mu war la loolu duñ la ko gàcce mukk yii tax julli war la yéen a lay jàngal ñu suratul wujubi fekk di kuñ boo jullee duñ ko antenne def nga farata waaye waxuñ la nag yaa leen di indi kon dangay xaar ba ñëw wala sartu wujoobi sartay war ak julli am na xaw mooy set mën a demee ci deret julli balay war ni day fekk xamee fu dereti haydu xamee fu dereti nifaas loolu moom wàllu jigéen la jigéen fekk mu ngi amee kenn ci ñaari deret yooyu julli waru ko bu jullee kenn du ko compter muy dara set nag dana amee bi xasatin ci xasa awel jëfoofi wala fendi faalam xamal loolu su ko defee set nag dafa am ay mandarga jigéen bu fekkee deret mooy génn ci moom mu dem ba fekk nag mu nemmeeku fi deret doon génnee mu gis ndox mu weex tàll de ko génnee mandarga la ci set ak deret ji dafa war a sangu bu julli jotee mu julli su dajjalee waxtu julli dafa war a sangu julli waxtu wawale wala nemmeeku na barab ba gisu ca tooyab deret ñàkk a fekk tooyab deret mandarga la ci set ak deret ja dafa war a sangu bu julli jotee mu julli wala su dajjalee waxtu julli dafa war a sangu julli waxtu wawa moo tax ne sartu wujoobi kii mu ngi ñëw benn way moo ko dese dégg nga sartu wujoobi sartay war a julli a naqa o mooy set mi na demee ci deret julli balay war nit ku jigéen day fekk xamee hu deret te haydu xamee hu deret te nifaas set dana xamee bi xabsatin ci génn ak ndoxam xabsa set moomu nag bokk na ci mandarga yi ñu koy xàmmee su deret doon génnee ci ndox mu weex de ko génnee awel ji foofu wala fendi wala baran tooy ci deret xamatu tooyu deret maanaam xamal loolu faa tawa si set ak deret di sax ci war ak julli laa xataa de tooy ayaamu fani deret mu ne gannaaw ci deret war xam julli waru ko su fekkee ne moom xamee deret tabdil ay julli jaar fi julli yooyu bu deret ci daggee it kenn du ko fayloo moom dafa am ñetti fan ñu xamee xaytu loolu nekk ngantam te ko julli su ñetti fan yooyu jeexee xaytu bi dagg itam kenn du ko fayloo farata yooyu sax daja amoon ngant julli dafa yomb baamu su ma doxoolu waqatin ñi demaat ci sartay war ak julli su ma doxoolu waqatin topp tabbi waxtu bokk na ci sart yi tax julli war nit waxtu waas su ne nii julli timis tey waru la soo ko defoon ne duñ ko compter muy dara julli gay tey waru la soo ko defoon ne duñ ko compter muy dara selu baax a baax julli moom balay wér dañ koo def ci waxtum te nag kenn gàccu la indi waxtu wi kon liñ cee dégg mooy moom fekk waxtu wi di ko wër rek du la war wama wujubuhu bihi lam yajibi lii tax waajib nekk de waajib loolu du luy waraale mukallaf mi duxoolul waqti mooy tax julli kii farata de farata indi waxtu wi moom du luñ la santaane wama wujubuhu bihi li nga xam ne ci la wujubul waajibi de xamee lam yajib loolu waraale hut mukallaf mi fi ra'yi malikin mooy ngiram malik wa kulli mazhabin mooy ngiram bépp borom mazhab waaw sem nañ ko waxee bu baax wama wujubuhu bihi lam yajibi fi ra'yi malikin wa kulli mazhabi noonu rek la demee dégg nga suma doxoolu waxtin topp tabbeeg waxtu saa sabab si dugg ak waxtu aqool danaa wax ne ma addihaa joxeel julli bii ci waxtu man ci lu war aqool maa ngi wax loolu mu ne gannaaw julli balay war nit waxtum dafa agsi bu waxtum agsee nit ki dafa war a góorgóorlu joxe ko balaa waxtu wee jeex farata la nga joxe ko balaa waxtu wee jeex baax na ko as-suuratu ba'da al-waaqiya ma'al qiyaami awwalan wa thaniya jahrun wa sirrun bi mahallin lahuma takbiruhu illa alladi taqaddama kullu tasahudin julusun awwalu wa thani lama lissalami yaxsulu wa sami'a allahu liman hamidahu fi rafi min ruku'ihi awradahu alfaddu wal imamu hada ukkida wal baqi kal mandubi fil hukmi bada ñu jàng loolu
jàngal nañ la farataay julli jàngal la itam ay sartaam ñu dem ak yow ci ay sunnaam sunnaay julli nag dañoo nekk ñaari xaaj ba ci ñetti xaaj dafa am sunna yoo xam ne ñoom la ñoo tuddee as-sunanul muakkada mooy sunna yu fade yi xam ne ci julli gu ne lañ ko soxla su fekkee nit bàyyi na ci ay sax wala mu bàyyi ci benn dana am luñ ko sant ne na ko def ndeg mu nekk jàng mu am sunna yoo xam ne soxla nañ ko ci julli gu ne waaye nag du xatte man doob lañ xamee su ko nit bàyyee it du tax ñii ko ca sant dara du jar jàng ñu ne as-sunan xayrul muakkada mu am sunna yoo xam ne léeg-léeg dañ koo soxla léeg-léeg ñu ñàkk koo soxla ñetti xeeti sunna yooyu moom la lay jàngal lii sunna bu fade la te julli farata gune soxla nañ ko ca lii sunna bu fade hut la waaye julli farata gune soxla nañ ko ca lii sunna bu fade hut la te léeg-léeg ñu soxla ko léeg-léeg ñu ñàkk koo soxla sunna julli yi noonu la xaajee ko ñetti xaaj insha allah noonu la koy jàngale dañoo jekkee na sunna yu fade yi xam ne julli farata gune rek soxla nañ ko ci mu ne sunnay julli ak suratu mooy saar baadal waaqiyati ci gannaaw fatiha maal qiyaame ànd ak taxawaayam bi awalan ci rakk ba daa ji njëkk wa saniyat ak rakk ba daa ji ñaareel booy julli sa ñaar rakk yu njëkk yi moo xam biral la moo xam yelu la boo jàngee fatiha ba mu jeex da ngay jàng lëf ci alquran wala mën nay doon saar mën nay doon ay aya nga doog a rukkoo loolu ngay teg ci fatiha bi ci sa rakk bu njëkk ak bu ñaareel sunna la te sunna bu fade la liñ naan saar daf di notal rek waaye shay'un min alquran rek lañ ci jublu mën nay doon aya dégg nga sunnay julli ak suuratu mooy saar ba'dal waaqiyati ci gannaaw fatiha saar bi ngay teg ci fatiha sunna la maal qiyaame ànd ak taxawaayam bi bi ngay taxaw di ko jàng itam sunna la liñ la ne jàng ko sunna la bi nga koy jàng melokaan bi nga amee woon sunna la liñ la ne jàng ko farata la bi nga koy jàng melokaan bi nga amee woon farata la telu waaba awalan ci rakk ba daa ji njëkk wa saaniyata ak rakk ba daa ji ñaareel jeeroon ak biral wa sirroon ak yeelu bi mahallin ci barab lahu maa ñaar leen ñoom ñaar ak biral ci barab ab biral moom itam sunna la yeelu ci barab ab yeelu moom itam sunna la rakki farata yi fukk lañ ak juróom-ñeent juróom-ñett ñoo ci barabi biral fukk ak benn ñoo ci barabi yeelu barabi biral yi mooy jullik juma ak jullik suba ak ñaar rakk yu njëkk ci timis ak yu njëkk ci gaye yooyu ñoo de mahallul jahri bu mu ci mën a doon biral ci sunna la li des te mooy jullik tisbaar ak jullik takkusaan ak rakk bu mujj ci timis ak ñaar yu mujj ci gaye mooy mahallu sirri yooyu nga de ci yàllu sunna la xam nga ko bu baax noonu rek la dégg nga jeerun ak biral wa sirrun ak yeelu bi mahallin ci barab lahuma ñi am leen ñoom ñaar ak sirru fi mahalli sirri al jahru fi mahallil jahri takbiru ak kabaram illa alladi ndare ba nga xam ne taqaddama jiitu na ak itam booy julli allahu akbar boo wax rek xamal ne sunna la su mayee nag kabaru harmal biñ jàngoon ci gannaaw mu ne farata la danga takbiru ak kabaram allahu akbar boo wax rek sunna la illa alladi ndare ba nga xam ne taqaddama jiitu na mu su mayee kabaru harmal kullu tasawudin ak bépp taaya naka noonu itam ñaari taaya gu ne sunna boppam la mën naa am bu doon ak tasahudaani da nga jàpp ne ñaari taaya ñooy benn sunna su boobaa ki leen bañoon ñaar mooy ki bàyyi benn sunna ki bàyyi benn bi def benn bi ku bàyyi xaaju sunna la fekk taaya gu ne sunnatun mustaqilla la kon ki bàyyi ñaari taaya ñaari sunna la ba ki bàyyi benn bi sunna bu mat la bàyyi loolu moo tax mu ne kullu tasawudin nga xamee ko noonu dégg nga kullu tasawudin ak bépp taaya juloosun ak jataay awalu bu daa ji njëkk wasaane ak bu daa ji ñaareel taaya bu njëkk jataay bi nga koy jàng jataay boobu sunna la li nga xamee ne jëmmi jàng taaya bi sunna la taaya bu ñaareel itam jataay bi ngay am di ko jàng sunna la laa maa waxuma li nga xam ne yaxsulu dana mu am li salaat bi ñaar sëlmal waaye nag booy jàng taaya bu ñaareel ñu ne jataay bi sunna la boo sosee ci asalaamaaleykum jataay bi day walbati ku nekk farata li nga gisee waa asalaamaaleykum doy ko farata senu faaba ba tey rek ci sunnay julli mu ne wa sami allahu liman hamidahu sami allahu liman hamidahu awratahu rotal na ko alfaddu kenn wal imaamu ak hilimaan fi rafin ci yëkkateku min rukoon yi tukkee ci rukoon bokk na ci sunnay julli sami allahu liman hamida fi mu dëkk mooy booy siggi ci rukoon
ñu ngi ko sant kenn ak ilimaan waaye maamoom lu ko wax maamoom rabbana wa lakal hamdu lay wax wa sami allahu liman hamidahu sami allahu liman hamida awradahu watal na ko alfardu kenn wal imaamu ak ilimaan fi rafe ci yëkkateku min rukoon yi tukkee ji rukoom lii de mooy sunna yoo fade yi moo tax ne haasa lii ñu tudd ci sunna yi julli fukki da sedd lees na ko mu ne foo déggee ñu ne sunna bu fade rek kenn ci yi lay dox liñ jàng nii dégg nga benn mu dee saar wala muy biral wala muy yeelu wala muy allahu akbar wala muy taaya wala muy jataayu taaya dégg nga wala muy sami allahu liman hamida wal baaqi li des nag ba daal feeñ na mu kal man doobi demel ni man doob seloo ko mi ci xaat li des nag ci sunna yi julli yi ñëw xamu ci benn sunna bu ñu tuddee sunna bu fade bu mu ci mën a doon ñu ngi ko tuddee sunna waaye attee man doob la amee soo ko bàyyee dara waru la ci te su la xiirte xeneen ci nga sujjoodal ko ci tey sa julli da yàqu man wal baaqi li des ba daal feeñ na mu seloo ko mi ci xaat kal man doobi demel ni man doob baax na foofu iqamatun sujuduhu ala al-yadayn wa tarafi ar-rijlayni mislu rukbatay insatu muqtadin bijarin summa raf ala al-imami wal yasari wa ahab bihi wasaidu sukunin lil hudur sutratu ghayri muqtadin khafa al-murur jaru salami kalimu tashahudi wa yusalli ala muhammadi ñu jàngal loolu dañu doon jàngal sunna yi julli jàng nañ sunna yu fade yi ñu bëgg a dem ci sunna yi nga xam ne xatte man doob la amee yooyu nag ñaare xaaj la ni ma la ko waxee woon démb da ci am yoo xam ne julli gu ne ci lañ ko soxla xam ci yoo xam ne duut ne ci julli gu ne lañ ko soxla suñ leen di jàng nag ñu ngay jëkkee yi nga xam ne julli gu ne ci lañ ko soxla gannaaw farata la moom la lay jàngal ba ca njëkk iqaamatun liqaam sunna la ci julli bu fade sax waaye dafa duggut ci biir julli gi moo tax mu amee atte man doo soo ko bàyyee sujjood du la ci war sujjoodu ak sujjoodam alal yadayni ci ñaari loxo wa tarafi rijlayni ak fet ñaari tànk mislu rukbatayni kam ñaari bëti hoom sujjood farata la ci julli lii farata bi mooy teg sa jëbi ci suuf loolu moom soo ko defut amoo julli teggi bakkan bi ci suuf ñenn ñi dañ ne sunna la ñenn ñi ne farata la ne bu ko boo ko bàyyee dañoo bëgg nga baamu ci waxtu ndax maanaam loxo yi nga teg ci suuf ak hoom yi nga teg ci suuf ak cati baraami tànk yi ngay teg ci suuf mooy cati baraami tànk yi ko moom sunna la rek boo amee àtte man dóob mooy sujjoodin wi rafet waaye mën naa am ku sujjoodoon te demewut noonu itam gannaaw fi war a tegee ci suuf tegee na ca rek dañ nangu ne sujjood na maa jëbi tegee na ci suuf ak bakkan yi rek kon dañ nangu ne sujjood na moo tax ne sujjoodu ak sujjoodam alal yadayni ci ñaari loxo sunna la bu amee àtte man dóob teggi sa ñaari loxo ci suuf wa tarafi rijlayni ak teg ñaari tànk ak cati baraami tànk tegee gi ci suuf baraami tànk misla rukbatayni kem ñaari bëti hoom ak teg hoom ci suuf insaatu muqtadin ak kellentug aji roy bi jahrin ci jàngi biral suñu julli te muy jàngi biral yow mi maamoom dañoo bëgg ngay dégloo dégg lan wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu mën naa am baata kalimaan kowewu sax baat bi ci yow waaye wóor na ne moom jàngi biral la kooku da ngay dégloo googu sunna la bu amee àtte man dóob soo jàngoon itam dara waru la ci moo doon insaatu muqtadin ak kellentug aji roy bi jahrin ci jàngi biral su maratun sopp delloo sëlmal al imaam bi ci limaan wala yasaari ak wàllu càmmooy wa bihi te mbiroom nekk na ci ahadun kenn ak itam bu dee dañ la jiite bu fee limaan waxee asalaamaaleykum jullim àgg yow nga wax asalaamaaleykum sa julli àgg da ngay waxaat asalaamaaleykum bu ñaareel jubale ko ci limaan jublu ci delloo ko sëlmal boobu ngay wax da ko delloo limaan sunna la bu amee àtteeg man dóob soo delloo sa limaan sëlmal ba àggal bu dee am na ku la faree càmmooy ku xam ne am na ci julli gi lu ma rak moom itam nga wax asalaamaaleykum jubale ko léegi delloo ko sëlmal ñaari sëlmal ñooñu maamoom di def benn bi muy ko delloo limaanam benn bi muy ko delloo ki ko faree càmmooy bu mu ci maanaam rek sunna la bu amee àtteeg man dóob moo tax su mara dun topp delloo sëlmal al imaam ci limaan wala saare ak wàllu càmmooy
wa bihi te mbir moom nekk na ci ahadun kenn wa ahadun bihi wa bihi ahadun wa saidu sukoonin ak aji dolleeku ci dal lil xudoori ngir teewlu ba ñoo jàng faratay julli jàngoon nañ tumaaniina mooy nga nekk ci mbir mi ba say cër yëpp dal loolu nag bu amee rek lii farata bi àgg na waaye doo ko de gàttalee noonu yow booru konxee ba say cër yëpp dal ku la seen mën a wax ne kaa sëgg na mën nañ ne farata bi àggee na foofu waaye dañ koy saxab diir nag ci gannaaw loolu nga doog a siggi parce que boo sujjoodee itam noonu nga koy defee boo demee ci leneen noonu nga koy defee fekk loolu dana la dimbale nga gën a mën a teewlu li ngay def loolu ngay yokk ci tumaaniina nga gën a mën a teewlu li ngay def sunna la bu amee xatteeb man dóob dégg nga waaw sunna la bu amee xatteeb man dóob sutratu xayri muqtadin ak saatir si ku duumu aji roy xaafa ku ragal namu almuroora rombu ak itam yow bu ñuy julli teñ jiite la maanaam te nga de kenn wala nga de helimaan te ragal ne dana am ku jaar ci sa kanam da ngay jël lu yëkkateku teg ko ci sa kanam pour ku ñëw day xaw a jëm ci càmmoñ nag lu mel ni ab toogu lu mel ni ab dékk lu mel ni ab walis lu mel ni ab bant bu xaw a gudd mu ngay teg ci sa kanam ku ñëw rek bañ a jaar sa digganteeg bant bi mën a dem yoonam fekk jaar ci kanam kii julli dañ koo xaaye dafa ñëw ci hadiis mu ne ki koy def su xamoon li muy toggoo ci bàkkaat ci jëfam jooju kon mu taxaw ñeent fukk ak lu julli ga yàgg moo koy gënal ñeent fukk boobu nag noonu la hadis bi toll ñenn ñi déggee nañ ko ñeent fukki at su ko defee bàkkaat boobu nag léeg-léeg kii julli ak kii romb ñoo koy bokk yow mi julli boo mën a moyu yoon kii romb mënoon a jaar fu mooy ci sa kanam yow moyu fu la yoon moom jaar na ci sa kanam yéen ñaar ñëppay bàkkaat léeg-léeg kii romb rek moom lay doon bàkkaatam yow mi julli fii rek mooy foo mën a jullee waaye moom mi romb nag moo mënoon a teggi sa kanam jaar ci sa kanam kon moom mooy bàkkaat léeg-léeg kii julli moom rek moo koy xenu yow mi julli mënoon ngaa jullee feneen waaye kii dem moom fii rek la mën a aw suba mënoon la muñal ndax soxlaam jaar na ci sa kanam te mënoon nga koo mayu kon yow yaa dee bàkkaat su fekkee ne yow fii rek nga mën a jullee moom it fii rek la mën a jaar kon kenn du ca bàkkaat pour nag bu bàkkaat am fenn nag soo taxawee jël saatir boobu samp ko ci sa kanam ku ñëw bu jaarulee ci sa digganteeg saatir bi rek li ñuy aaye te mooy jaar ci kanam kii julli da ngeen ci mucc yéen ñaar saatir boobu nag kenn lañ ko sant ak helimaan waaye maamum du ko de def maamum mën naa am helimaan ci boppam mooy saatiram mën naa am itam saatiru helimaan mooy saatiram wala sutratu xayri muqtadin ak saatir bi ku duumu aji roy xaafa ko ragal na mu almuloora romb jeeru salaami ak biral salmal ne doon asalaamaaleykum bi ngay génnee ci julli gi farata la waaye wax gi ci kaw nag mooy sunna bu amee àtteeb man dóob kalimu tasahudi ak baati taaya yi ne doon taaya ak boppam sunna bu fate la ana lu nit war a taaya ay riwaay yu bari moo ci xam waaye nag li nga gis ñu miin a taaya ñun nag nga tahiyaatu lillahi sakiyaatu lillahi baat yi nga gis ñu miin a taaya yooyu taaya ci sunna boppam la imam Malik tànn na ko ndax Seydina Omar jàng na ko ci kanam borom xam-xami sahaaba yi ñu wérlu ne taaya hinu yonent bi la ànd ak taaya ay riwayat moo ci am loolu mooy tax boo bëggee indi sunnaab taaya xëy na loo ko indee rek sunnaab taaya la waaye tànn baat yooyu nag moom sunnatun fi hukmil mandoobi moo tax ne jeeru salaami ak bira salmal kalimu tasahudi ak baati taaya yi waa yusalli ak ba mu julli ak su téere bi mu ngi bind waa an tusalliya waaye ñun waa yusalliya lañ daan jàng dégg nga moo tax mën naa am riwaaya yu wuute du yàq baat waaye may li ma jàng nag du yàq dégg nga waa an tusalliya ak ba nga julli ak wala waa yusalliya ak ba mu julli ak ala muhammadin ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnay julli yi amee àtte man doog julli ci yonent bi ci sa taye boo mujj sunna la bu amee àtte man doog loolu mooy masabul imaami Malik bu dee alimaamu Saafi'i moom li mu wax mooy salaatu ala nabi farata la ci julli su ko nit bayee amut julli su ko defee salaatu boobu nag duñ jàppee ne farata la duñ ko takk nag ci salaatul ibrahimiyya bi nga gis ci asmaa bi yaa risaala ñu lënkale ko taaya salaatu boo ko defee rek dana baax kon boo noon wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam nga salmali dana baax
faran waaye salli ak ba mu julleen ala muhammadin ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam baax na adanu li jamaatin atat fardan bi waqtihi wa gayran talabat fa qadru man safara arbaa burud duhran esan asran ila hina yaot mimma wara subna ilayhi in qadim muqimu arbaati ayamin yutim mandubuha tayamunun ma salam taminu man salla ada jaral imam wa qawlu rabbana lakal hamdu ada man amma wal qunutu fi safi bada jàng lool dañ doon jàng sunanu sala dama la waxoon ne la ñetti xaaj la xam na sunna yoo dañ leen soxla ci julli gu ne te ñoom la ñuy wax sunna yuñ sedd lii xam ne bu ci benn manqué wala ay manqué ca day laaj ñu jàng ko mu am sunna yoo xam ne dañ leen di soxla ci julli gu ne waaye xatte man doob lañu xamee ñu nekk ay sunna yu fadewut bu ci nit baxee dara it du tax ñi ko jàng loo mu am sunna yoo xam ne ñoom it noonu lañ demee te du sax nag julli farata gu ne ci lañ leen soxla su ko defee nag yooyu lay jàngale te da dalee ci bi gën a itteel teg ci bi ci topp ci itteel loolu moo tax sunna yu fade yi lañ njëkkee woon ba mu àggee ñu dem ci sunna yi nga xam ne buñ duut yu fade yi julli farata gu ne soxla nañ ko ja léegi nag ñu ngi sët ci sunna yi nga xam ne léeg-léeg ñu soxla leen léeg-léeg ñu ñàkk leen a soxla ñaari yëf la mooy nodd ak wàññi julli wala ne sunna leef na al adanu nodd li jamaatin ñaal mbooloo mu ne bokk na ci sunnaay julli yi nodd ci mbooloo nag lañ ko sunnaal waaye yow kenn ci sa néeg ko taamu nga nodd yow kenn ci barab ci xàll wala ci yoonu tukki kooku boo noddee luñ sopp lañ koy wax waaye duñ ko tuddee sunna waaye mbooloo ci ñoom lañ sunnaal nodd atat moom dikkal na mu fardan julli farata te itam muy mbooloo mu xam ne julli farata moo leen tax a dajee waaye mbooloo mu dajee ndeg julli xeer wala mbooloo mu dajee ndeg julli ñando kenn du leen nodd loo nodd dafa bokk ci yi nga xam ne julli farata rek moo ko jagoo di waxtu ci waxtum te itam muy mbooloo mu xam ne farata bi ñu julli ci waxtum lañ toll waaye mbooloo mu xam ne dafa am julli gu leen bokkoon faat bu waxtu wi ñu dajee da ko fay kooku amul noddu watala bat te ñu sàkku xayran ñeneen te muy mbooloo moo xam ne ba séntu nañ doole bu keneen mooy mbooloom jàkka wala foo xam ne buñ ko tuddeewut jàkka it dañ fa saxal julli mbooloo waaye mbooloo mu rossi ci barab bii rek seetu naa luñ ci ñoom noddu comme ñun dañoo ànd ba tukki rek dem ba ci digg àll bi ñu gis ne julli jot na ñu génne suñuy sajaada ak suñuy ndox jàpp ba gàllal ne nañ julli doog a wi suñ doyee mbooloo itam barab bi dut kuñ saxal mbooloo sunna lañ ci ñun nodd gis nga ko nodd sunna la waaye ci mbooloo lañ ko sunnaal te itam nay mbooloo muy julli farata te itam nay farata buñ toll ci waxtum te itam mooy mbooloo moo xam ne ñu ngi sàkku dolleeku keneen mooy lu mel ni mbooloom jàkka wala barab boobu buñ ko tuddeewut jàkka it saxal nañ ko julli mbooloo waaye waxuñ mbooloo mu baax rek wane sunna lees na al adanu nodd li jamaatin ñaal mbooloo atat moom dikkal na mu fardan julli farata bi waxtu yi ci waxtum watalabat te ñu sàkku xayran ñeneen bokk na ci sunna yooyu wàññi julli léeg-léeg ñu soxla ko léeg-léeg ñu ñàkk koo soxla wala ne ba sunna leef na ba tey